waaw ci école la nekk ci biir daara ji ndax kenn ku ne xam na ne fi ustaas nekkoon. doon foo xamante ne daan fa daan def ay yëpp yoo xamante ne yàlla gërëmu loola. waaye Cheikh Mahamadou Moutakal Bachir dox ndigal Cheikh Abdou Modou Mbenda Fall. yàlla ko yàlla yokk leer. amiin amiin te taas bari. mu taxawal daara ji defee ko ne ko sëñ bi bëggee ba mu fay xam ne képp koo xam ne ñëw nga fii sa xol dina sedd. Cheikh Mahamadou Moutakal Bachir moom kenn ku ne dañuy ñaan li tudd sant te wala na ndax yàggam fii suñu njëriñ la ndax kenn ku ne xam na ne fii nii kër Serigne Touba rek la mën a nekk. waaye nag waa kër si am di Xadi Fall ñu fi teew si am waaw ñoom dañ koy teew ñoom ñu teew ndax damaa jot jawriñ boo xamante ne si kër suñu bële jokk waaw kër suñu bële jokk nga xamante ne jamono toll ni moo ma ci mën a indi ay leer yoo xamante ne dina mën a fasante ko ba ki tàll bi nga xam ne ñoo ngi déglu rajo Baol Médias FM 88.5 man ko dégg ñu taataan si ay kàddu rek ci moom. wér na. kon su ma si amee ndigal damay daal di koy jox kàddu bi rek moom bu fekkee mu daal di sànni ay kàddu. waaw yow doxalal rek doxalal. acca kon bisimilah suñu bi maa ngi lay ziar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين barke Borom Tuuba barke Maam Cheikh Rafal barke Maam Cheikh Rafal barke Maam Cheikh Rafal barke Sëñ Xadi Fall barke Sëñ Xadi Fall barke Sëñ Xadi Fall li nga xam ne mooy suñu wasila tey ci kaw suuf àddina ak àllaaxira waaw sëñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax di la sant di la gërëm nag xam naa mënuñu wax waaye nag dañuy tënk kàddu yi rek te kàddu yi du bari ndax ñun sëñ bi ci daaram la nekkoon di tarbiyu wax na yàlla dafa dogal mënuwuñ ko jëf lañ gën a xam ku xam ci yëf xam ni bu dee wax rek doo ñëw ci moom waaye bu dee jëf ñëwoon ci moom kon daal ci ñu nekk tey jii sëñ Mountakha Mbacké di Xaadimul Mustafaa war koy ñëw war ko inauguré di ci yokk taalibe yi ndax ñëw fii de lu may yokk taalibe yi Mbacké Ball dëgg la yokk taalibe rek ak di leen jëmee fa nga xam ne waajuroo fan lañ bëggoon a jëme kon noo ngi ñaan mu yàgg lool te wér buñ ko ñaanal ba noppi ñoo ngi ñaanal dañ am ni Moodu Mbàkke moom mi nga xam ne si yàlla dafa dogal ni liggéey bi ci loxoom la nekkoon bam ni ak yàlla nag kenn mën la xëccoon moom dëgg la ko soob rek lay def waaye yéen mat na kenn ku nekk xam ne ñayu xar la kenn ku nekk xam ne la mu waroon def na ko liggéey na Sëriñ Tuubaa liggéey na maamam liggéey na waa juróom ba fekk kon yàlla na yàlla tax si barkeem kii nga xam ne moo ko wuutu di sëñ Amdi Xadi Fall di ma ne ku nu xam la waaye am na lu xam ci moom li ñu xam ci moom nag mooy nii wax te nu nga jëfe ndigal te lépp loo xamante ni nii sëriñ bi bëgg na ko loola ci la taxaw ba mu set képp koo xam ne kan mooy sëñ Amdi Xadi Fall xam ne ñaayu xar la xam ne jàmbaari lislaam la kon maa ngi sàkk ak ñaan ñu ñaanal ko bu baax ba mu yàgg si xilaafa bi li nga xamante ni moom la yéene da ko daan wax de wallahi atum danaa wax ni nan ñaan liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa jox na nan ma ñaanal sama yaari kilifa yi di sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg si wér ñaanal si Ibnu Moodu Mbenda mu yàgg si wér te nag doon maa ñaan nee na képp koo def de waa ñaan dina bari amul benn liggéey la boo xam ne ko jox Sëñ Tuubaa jox ko muy ñaan ci jiitalu ñaari kilifa yi kon wane na ni moom lam doon rek la doon lam doon na ku ne xam na ko mooy murid saadex boolewut ak Sëriñ Tuubaa dara ab liggéey boolewut dara moom nee na fu ndigal nekk fa la dëkk moom si Ibnu Xadi moo ko waxati nee na fu ndigal nekk ndigal fekk ko fu ndigal nekk ba nee na moom fa la dëkk bañ na ko ba daaru tënk geey te yàlla dogal man mu may ma ko kër ma nekk ak taari bi jóge jaar bu may ma ko kër amul benn saa boo xamante nii
nit mën na faa ñëw gis mbir jum kat loo am rek Serigne Touba lu woon Serigne Touba dama boo fa gis xam ne ab dong moo ko def waaye moom jëriñ nga foo jaar jàll te kenn ku nekk si tuut ni lu mu ci def rek sànjaga yomb rek waaye lu mu ci war a def loolu rek Serigne Touba la ko yéen te ku yàgg ñëw ci ay ndigalam xam ni ci dara ñu ko liggéey ak jàll dara ñu ko liggéey Serigne Touba kon Fall ñoo ngi ñaan fanam ni aw def ñoo ngi ñaan mu yàgg ci xalaat bi ñoo ngi ñaan sa borom bi sutura ko ñoo ngi ñaan sa borom bàyyi ko xelam ñoo ngi ñaan sa borom bi tëbbaat kattan ba liggéey bi nga xamante ni maama ji bàyyee na ko tey mu nekk Cheikh Ibrahima mu ne coleet ba ñëpp gis barke maam Soxna Fall loolu maa ngi koy sàkk ci dina ko sàkk yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci rajo bi maa ngi ñaan Cheikh bi sa borom bi jëfal ko soxot bi sa kanam ba lépp naa xam ne ni yéen ngi ko bëgg ci yoon wi bëgg ko fere fu mu mën a doon saa borom ubbi ci groupe ba lu ngeen di bëgg rek yéen nañ ko def amiin kon noonu sant bu baax day gërëm bu baax te yéen di moom kër ku ne xam na jëfal waaw liggéey ci tubaab ci lañ nekk ci leneen nekk ci leneen de loolu waaye mën a wax ci say am ji lu may liggéey sëñ tubaab war na lu nekk ndax ñun ñu am na lu xam ci moom ndax man mii di wax ci daaram laa nekk da jóge ci daaram ñëw mu yëkkati kër ci moomali kër yi teer yi may ma bu ma ko waxut du ma fi toog def la kon dinaa ko wax bee ma dëkk tey sama ñaar dërëm def ma ko boo ko yëkkati jox ma ni ma fii laa bëgg a dëkk foofu falaa nekk di ko fa fas yéene liggéey di taate ay ndigal maag sama rak ak keneen su ma ñëw te la ma nekk nga nekk ko jëmuñ fenn ñun daal suñu mooy suñu ndey mooy suñu baay mooy suñu lépp fu mu li jëmee fa la jëm fu mu li jëmee soxla partement Serapal kon day wàcc suñu kàddu gën foofu kon suñu tàllu kon rek bu ko defee rek comme nañ ko daan defee rek muy fi kenn ku ne xam ne ne murit moom dëgg digal waaye rawat na Baye Fall yi te Cheikh Ibrahima kenn ku ne xam ne 75 ans dina ko ci kaw suuf waaye léppam da ko jox Sëriñ Tuubaa ba bu mu mujj gën àdduna moom ci boppam kenn ku ne xam ne ne Serapal Sëriñ Tuubaa la liggéeyal bu jógee fi nga xam ne ko dem ba am 75 ans kooku mag la ndax jamono yooyu daa wax ne daa mel ni maa ngi ma teg ma ngi bëgg a mat góor te talaata ba deux si mu wujj suñu borom kon Cheikh Ibrahima kenn mënta tudd xidma ci Cheikh Ibrahima Fall so nee naa la Cheikh Moussa Ka dañu ko misaal ca woywaat moo fi yëndoo liggéey fanaa ne rot gaa yi nelaw ba naan bu ret moo fi xaw daawul doxi Cheikh Moussa Ka nu wax te Cheikh Ibrahima nee na lu du fulla ak fayda du ma ko ñaan kenn fulla ak jom ak liggéey lu muy maayee du ma ko ñaan kenn kon Cheikh Ibrahima daa nekk ci la mu war a nekk papa mu mel ni bari na daay daf yi am yoo xam ne teew nañ ci biir kër gi takku loo kër daani des del boo sànni mbat mu daal di tàng waaye nag ci loolu mën a wax Cheikh Moustapha Fall dama ànd ak ci am di moo du mel Fall ànd ak moom liggéey bu rafet suñu borom dem ba dugal lii mu dem taay ko fii ànd ak njaboot yi nga xam ne ñu àndal si am di moo du mel Fall waaye ci Moustapha Fall tamit mu daal di jël takkaat laxasaayam ànd ak ci am di Xadi Fall naaru kaw sara kenn ku ne xam na ko kooku moom laa mën a wax ne jamono juñ toll nii moom ku Serapal bu ñu si waatuñ jamono moom du changé ak toogaayam te kenn ku ne xam ne si ndigal rek lay koy am di Xadi Fall ñaan suñu borom guddal aw fanam teewul ay cëram kon Cheikh Moustapha daa mel ne moom teew na fi loo mën a wax ci moom Cheikh Moustapha xam naa Cheikh Moustapha moom day def li mooy di ko sant rek te di ko gërëm te xam ne maam li wax ci sëñ Amdi Xadi rek la ñuy kàddu yoon ngi jàll ci moom rek moom la ñaayo faral kenn ku ne xam na ni moom liggéey si Tuubaa ko ñor liggéey maam Serapal ko ñor sëñ Amdi Xadi Fall ni ko liggéey si Tuubaa ñoree liggéey maam Serapal Fall ñoree moom lañ ñu la ko liggéey ñoree kon noo ngi sant tey gërëm bu baax waaw ndax it wax dafa neex ci ke ngay wax nga xam ko waaye tey moom doonu ku ne xam waaye am na lu mën a kàddu yu bari yoo xam ne mën nañ ko jot ci ñoom waaw kon day sant baax rek te dalawaat na kàddu gi xam naa ne am na leen lu ma bëgg indi si nekk daal incha allah kon nag da nga ko indi léegi wala dañuy dem ñëwaat waaw mën naa la ci waaw suñu Fallu dafa ala daw ni loolu ndax dëgg Cheikh Ibrahima Fall la ndax tey Cheikh Moussa Ka nee nag lu waay lekk mu dagan rek Cheikh Ibrahima ndax nee naa la tey jii bu nit waree mën a defa ko xéwaloom teg ba raxasoo pare balaa mu njëkk ci xéwal ko
war naa wax ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall ndax lu waaye lekk mu dagal moom la Cheikh Thierno Diaw mu ne ko wax Cheikh Thierno Diaw bàyyi dëgg ci Amadou Diaw ko xam kon benn bi ne Cheikh Ibra Fall la day gën a yaakaar waaw lenn magu murit daf ma nittali te samay wax waaye magu murit moo ma nittali li ma maam Cheikh Ibrahima Fall bi dañ ko joxee ndigalu raay bi ñu war ko gas jële ko jaare mu ñëw Touba neen ci jamono jooju de maam Cheikh Ibrahima Fall jóge na maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw na bi mu ñëwee fekk ya doon gas pax yi bi ne maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ñëw yooyu yàlla yëpp àgg suuf ba mu ñëwee dañoo génn kenn ku nekk nga jox ko loxo mu dugg ci biir pax ma daan ni jox leen ma tig ñu jox ko tig mu dool ñetti yoon ñu jox leen ma peel ñu jox ko peel mu tànn ñetti yoon daal ci daane doom fii ngeen ma ñu ko waa Fall gi de mu ni mën a gis naa leen mu génn daan su pentul féet ñu bokk moom ne xalaat xam naa ko waaw kon kàddu yooyu lañ ci doon jotluwaal ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaw kon ñu jox la am leneen loo xam ne mën nañ ko ca dolli door yi dafa nekk ci ab digg. waa jërëjëf papa ci wax ju am solo bi yàlla na suñu borom digal soo fan wër a sa kër lu mel ne daa nekk si liggéey suñu bi nekk di daw ay courses te suñu bee ko yónni ñoo ngi ñaan suñu borom defal taw fii amiin defal la jàmm ci amiin incha allah jërëjëf kontaan nañu bu baax ñëpp rek waa suñu Fallou kon mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi dégg ñaan gi maa ngi koy yokk bu baax rek moom Baol Médias waaw ñoo ngi ñaan ci bàcc seen di Fall ñi nga xam ne moo toog ci xilaas bi saa borom bi yokk bu baax a baax ba yokk nañu leen nag waaw ñoo ngi sant bu baax nag ñoo ngi sant bu baax jërëjëf waaw jërëjëf ñaan di doy ci te ku ñu tugli bu yàggee nga daal di tooy waaw di ñaanal Cheikh Mouhamadou mu daxal Basir mu daal di gudd fan te wér lool nag barke Cheikh Khadim kon suñu Fallou ba léegi maa ngi nekk ci biir kër gi waaye ay élèves yaa ngi jàng ci biir kër gi nekk ci li nga xamante ne wax dëgg am nañ ci kontaante bu baax a baax kon su ma ci jëlee kenn rek moom dama ci daal di leeral ay mbégteem ak ñi nga xamante ne mooy seen kontaante ci bis bi salaamaaleykum. salaam. donc si noonu rek mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. looy def ci immigré bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir immigré ci jumaa ji. kontaan rek ak ñeex rek. neex rek. bilaay kontaan rek. yow fii lay jàngee. waaw. kontaan rek fan lay jàngee. waaw. kon yow. am nañ contentement bu baax dëgg yàlla. ma ne yéeg yëpp. kon suñu Fallou. waaw suñu Xaadim. comme ni ma ko waxee lépp fi daal lépp fi loo xalaat ci àdduna lépp fi barke Cheikh Modou Moussa. dañ ciy def soxna maa itam Mbacke léegi sama xarit sama sëriñ. waaye ci kàttanu yàlla ak mbaaxam si kanamee incha allah naa fexe ni déggantiwaat. incha allah ma daal di dem ci moom daal di am li ma leer foofu. incha allah amul benn problème. loolu wax mbokki téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ne ñoo auditeurs yi ak auditeurs yi. lépp loo xamante ne ruus na te incha allah rabbi dina tàbbi seen nopp bu soobee yàlla. kon dara bi gën a naqar daal di gën a bànneex. jërëjëf askan wi rek ci rek moo ko mën a amee. jërëjëf. kon suñu Fallou loolu mën a laaj ma daal la koy delloo kàddu bi def kanam. baax na waaw ngay dig daje auditeur rek di nga ñëwaat incha allah daañu àndaat ak yow. waaw incha allah ci li mu gën a yaatoo lépp loo xamante ne tukkee na foofu ca kër Serigne Touba ga daañu leen ko dëgtal ngeen ànd ceeg Serigne Khadim Diop Serigne Khadim Ndiaye. moo fa nekk actuellement ak ñeneen ñi nga xamante ni itam ñu nga fa ñëpp daañu ànd ak ñoom incha allah ci inauguration bi lépp loo xamante ne tukkee na fi incha allah daañu leen ko dëgtal ak lépp loo xamante ni rek kilifa la fa incha allah bu ñu leen mënee dëgtal seen i kàddu Serigne Khadim dana dem ba ci ñoom dekk leen li nga xamante ni moo di micro Baol Média ngir ñu mën a taataan fa lépp loo xamante ni rek daal na fay tukkee Serigne Khadim kon dañ lay bàyyi nga daal di nekkaat ci mbir mi rek. baax na waaw incha allah baax na jaajëf. baax na jërëjëf. jërëjëf kon dañuy bàyyi maire ñëwaat mu daal di continuer rek émission bi balay suñu Xaadim di ñëwaat rek bu ko defee rek ngeen ànd ak ki nga xamante ni mais di maire Ndiawane seen émission confidence comme ni nga xamante ni rek noonu la ko doon defee noonu lay woy di ko àndee ak yéen ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbacke Tableau Thiaby